Djibi Diallo ancien sous-préfet mi ngi fi la police tamit ñi ngi fi sapeur pompier ñi ngi fi ne ñoom ñëpp ñi ngi leen di nuyu di leen jotal nuyoo sëriñ bi ne léegi nag message bi ñaar la ne benn bi maa koy wax beneen bi sëriñ Habib moo koy wax insha allahu ne man biñ ma wax loo mooy dafa am yéene bu sëriñ bi am ne yéene bi nag waa zawiya bi ñoo ko xamal li xew fii wan ko ni zawiya bi fi mu toll day jékki-jékki am yu jóge ci kaw di wadd ne loolu nag sécurité nekkatu ci ne ba ñu ko waxee sëriñ bi mu ni loolu rek war nañ cee taxaw kon ne man fekk sax dama tukki woon ne ci lañ ma woowee ni naa ñibbisi ne sëriñ bi nag santoon ko jamiyaatu nuur ne jamiyaatu nuur bi nga xam ne ñoo amee woon jumaa ji ne sëriñ bi sax waxoon na ni naa ubbi parenthèse foofu ne sant imaam Moussa Samb ne ci taxawaayam ci jumaa ji ak waa Ndakaaru yépp nag ne ak Sénégal yépp nag ndax nag bu jumaa ji agsee fii gannaaw yàlla trois quarts yépp yéen a ko joxe kon yàlla na leen yàlla fay ne yàlla na leen yàlla fay amin ya rabbal aalamiin ne la yàlla dige daal ci ku taxawal juma yàlla bu mu leen ump yàlla nañ ci séddu ba doyal bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ne bi ñoom xaj Maxtaar Siise ñëwee ne indi fi ay technicien parce que nag mbir mu nekk yàlla dafa ni fasalu ahla dikri in kuntum laa taalamuun ne ñooñu ba ñu ñëwee saytu ko nee ñu gis ni zawiya bi daal amatul sécurité ne defaraat ko day jaadu ñu ni kon nañu indiwaat beneen njàngat naka lañ koy defaree ne ñooña ñëwit gis ni solution bi daal mooy daaneel ko rek ne solution bi mooy daaneel ko ne zawiya boo xam ni en 1904 lañ ko defar ne bi ñu ko rénové waatee 1974 ne diggante boobu léegi wax ma bu njëkk ba sax bu mujj bi rek 51 ans ne jar na defaraat waaye ba ñu xoolee defaraat ko daal amul sécurité daaneel ko rek ne sëriñ bi nangul leen loolu nag waaye ci kaw nag ñu respecté architecture bi ak esprit bi ak spécialité bi ci bi fi newoon ak historique bi yépp ñu respecté ko te defaraat ko nee ñu ni mën na nekk nee mu yebal ñu ci ñaari imam yi Alxaaji Rawaxaan Mbay nee ma ànd ci ak Pape Makhtar Kebe
ne jóge fa dem ci imaam Ousmane Diop ne la taxoon ñu dem ci imaam Rawane Mbaye ne Serigne Cheikh Tidiane dana ko wax ne bu jëlee kaddu ne ñu gis ni daal defar ko daal day jaadu rekk ne kon nag moo tax sëriñ bi ne ndakaaru ñoo fi xajaloon Seydil Hadji Malick ba mu mën fi am lii mu fi am même buñ ko moomee tamit bala ñu fiy def dara ñu tàggu waa ndakaaru ne moo tax sëriñ Dakar mi ngi noonu teg nañ ko sa loxo nag ku ko war a yëg na ko yëg ku ci war a jàpp na ci jàpp rekk ndax jot na sëkk ñu continuer liggéey Seydil Hadji Malick ne dafa jot sëkk nag ne xaw nañu am retard sax mën nañ ko wax waaye bu ñu taxawee taxawaay ba insha allah dinañu dabe de ndax yëf yi nag mokk na ba pare taxawaay dong la laaj ne lay sotti nekkul ci suñu loxo jamono bu naqari ak bu neex loolu ci loxol yàlla rekk la nekk ne kon mbokk yi nañ jël suñu lépp dénk ko yàlla lu cher ak lu yomb ak lépp yàlla ne yàlla na nu yàlla jàppale ne loolu daal ci gàttal moom la ñu waxoon ni dinañ leen ko wax te insha allahu tamit ne Cheikh dana leen wax nu muy demee gàmm gee taxoon ñu ñaan gaa yi ñu bàyyi ba gàmm gi weesu ñu soog cee jublu nag te bu boobaa nag insha allahu wasifa yeeg xadara yeeg waxtu juróom yi sax benn du ci dog parce que yépp dinañ ko yóbbu Blanchot insha allah ne mu continuer rek ne yàlla nañ ci yàlla jàppale nag yàlla nañ ci yàlla jàppale ne xam naa rek ne xaw na ma gêné tuuti sax waaye wax sa bopp moom bindal nañ ma ko ci kayit gi waaye dinaa ko wax ne dañu wax ni jamaaya Caaroy bi ñi ngi fi kër Maam Habib ne représenté fi Serigne Moulay ak soxna Umm Kalsoum si ne Pape Youssoufa Diop ne wax naa ko Pape Youssoufa Pape moom il faut ma wax ko parce que moom nag sama goro la te maa ko dénk ne dégg naa góor gi benn góor ne dafa xëy suba ñaari goroom seet si ko ne ki njëkk a ñëw mu oyofal ko rek ne ñu toog tuuti beneen goro bi ñëw rek mu jóg dogale ko ne foon ko fii foon fii ne toog ak ñoom waxtaan ak ñoom ba ñibbee ne doom yi ñëw ni ko waaw papa li nga def nag yow sa ñaari goro ñëw kii nga sewal ko kii nga yëkkati ko foo teg loolu mu ne ki njëkk a ñëw daf maa teg coono parce que moo ma dénk ki mujj a ñëw nag maa ko dénk man kon il faut ma neexal ko parce que ne kon xaaj Pape Youssoufa Diop moom foog ñu neexal ko ne yal na yàlla fay la ne ak Birame si Ibrahim si
ne ak maam Khalifa ne maam Khalifa Fall mi ngi nii toog ne xaj Birahim si tabaarakallaahu ngi ziyaar ko moom ne jërëjëf ne jërë ngeen jëf ne kon bismillah ne loolu rek lañ bëggoon a yëkkati ne ñu delloo xaj Samba Camara tabaarakallaahu micro bi ne liggéey bi continué nag ne waaye nag fajar gi dafa teel léegi ne nañu fexe nag ñu gàttal lépp ba 5h30 ñu tàggatoo insha allah jërë ngeen jëf ne mu ni am na président des imams di alxaaji Omar Diène ne mi ngi fi ne ñu ngi koy nii bu baax a baax di ko ziyaara ne di ko sant ci taxawaayam ne ci fulla ji mu def ci lañ ko dénk ne gis naa sax gaa yi jëm nañ ko gàllankoor ba tàyyi waaye rek mu am ci fulla lool ne bañ a tont bañ a gersu rek ne yàlla na leen yàlla sàmm ak mbooloo mi nga jiite yépp rek te lépp lu ngeen ñaan yàlla na ko yàlla nangu bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ne bismillah ne bàjjen Farsi Habib ne mi ngi fi bàjjen pharmacie Habib tamit ne mi ngi fi ne ñoom ñëw nañu ne toogal fi soxna Safiyatu soxna Ummu ak soxna Daba ne ak njaboot Sidi Hadj Malick yépp ne góor ak jigéen nag insha allah